voilà ki leen defal présentation bi di leader major moo leen koy defal et di jiital nuyoo nag ci la grande marraine madame Lay notre crown diamond di nuyu aussi suñu mentor docteur Fall le modérateur di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér-gu-yaram di nuyu tamit mbooleem tey leader yi nekk fii yëpp maa ngi seen aussi la marraine des marraines madame Fall di ko nuyu au passage naa ko namm naa ko di nuyu nag ambassadeurs yeeg ñëpp ak Eli Samba ak ñëpp di leen nuyu sama grand boobu nekk Paris. voilà léegi nag tey présentation bi ñuy waaj a def nii ci benn produit la bu mucc ayib nee naa ko produit boo xamante ne tey day changer ay vie man noonu laa ko tuddee produit buy changer ay vie produit boo xamante ne nag tey ci wàllum cellules lañ ko defaree kon maanaam tey suñu présentation bi si ñaari pàcc la bi si njëkk dañuy wax ci wér gu sax bu ànd ak koom loolu yëpp li ko indi nag mooy cellules léegi xam naa nag tey ki ñu invité mu ngi naan lan mooy cellules du création wu nit du lu nit defar cellules maanaam mooy nit parce que tey da ngay gis image bii nii lii nga gis mu rond te tuuti moom la ñuy wax cellule moom la ñuy wax cellule souche moom moo door lépp ci doomu aadama cellule souche bii nii moom mooy ñëw ba nekk tey fœtus bi nekk bébé bi ñëw ba nekk jëmm ji muy nit ki léegi nag cër bu nekk ci biir yaram yépp ci cellule bii la commencé looloo tax ñu naan ko cellule souche looloo tax ñu naan ko cellule mère looloo tax ñu naan ko ndeyu cellule yépp léegi nag loolu yëpp mu ngi door ginnaaw sëy joxantalu man yow dafa am ay walax jaan yu nekk ci biir ñu tuddee leen ci tubaab spermatozoïde walax jaan yooyu ñu ngi toll ci juróom fukki million léegi nag juróom fukki million walax jaan yooyu yëpp ci benn toqantalu man yow la ñuy nekk ñoom ñoo war a dem dajeeg nen bi nekk si ku jigéen bi nga xam ne tey ku jigéen su gisee mbaax premier jour su compté fukki fan ak ñeent nen bi day génn ci moom nen bi mooy wane ne ndaw si pare na pour mën a am doom léegi nag su tombeek ndaw si fekkanteeg walax jaan yi kenn ñëw muy spermatozoïde yi benn ci ñoom moom mooy ñëw ànd ak moom su àndeek moom ñu ne ndaw si ëmb na léegi nag su boobaa nit day am nen bi njëkk ci nit moo nekk nii léegi li nga gis mooy nen bi njëkk ci nit buy wane ne ndaw si ëmb na léegi nag tey ci biir nen bi li ci biir nii yëpp nga gis si biir mu mel ni lu orange wala lu jaune loolu la ñuy wax cellule souche loolu la ñuy wax cellule mère loolu la ñuy wax ndeyu cellule yëpp kon donc pour nga xam cellule lan mooy cellule souche lii mooy cellule souche mooy cellule yi nga xam ne ñoo door lépp léegi nag tey bi ndaw si ëmbee ñaari ëmb ci benn weer la ba juróom-ñeenti weer su amul complication wala su ndaw xale bi nekkul prématuré mu nekk si juróom-ñaari weer mais benn weer ba juróom-ñeenti weer mooy wane ne xale bi mat na sëkk mais nag léegi loolu lan mooy xew cellules yi nga xam ne ñoo door lépp dañuy gën di bëri mooy première phase bi ñu naan phase de multiplication maanaam cellules yi dañuy gën di bëri di gën di yokk ba am diir benn groupe cellule bu si nekk am cër bu mu doon ñii ñooy doon yax bi ñii ñooy doon der bi ñii ñooy doon dënd bi ñii ñooy doon xol bi noonu la ñuy def ba cër yëpp mat daanaka nee na ñun am nañ 400 organes suñu biir maanaam 400 cër organes yu nekk suñu yaram kon ça veut dire que tey cër yooyu yëpp mu ngi démarré ci cellules souches yi cër yooyu yëpp nag su matee cër bi day màgg di màgg ba fœtus bi mat bébé bi mat xale bi war a ndaw si war a matu pour xale bi mën a génn léegi nag su ndaw si matoo xale bi mën a génn ñu koy wax accouchement sur toi mu ngi mooy image bi ngay gis nii ndaw si yor doomam doom ji di jooy léegi nag tey gannaaw loolu cellules yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen di denc ci biir yuq bi lan mooy yuq soo jëlee yax am na liquide buy nekk ci biir liquide boobu lañ tuddee yuq boobu noonu moom mooy wéral doomu aadama tey jii nit su feebaree yuq bi moo koy wéral léegi nag ci loolu ngay gis tey exemple bu terre à terre ñun ñëpp mës nañ gis ku damm wala ñu am mbokk bu damm tey jii nii nekkul ne alcool beeg nekkul ne tabax bi ñu ko tabax moo ko wéral nekkul ne piqûre bi ñu ko defal wala garab yi ñu ko defal moo ko wéral li wéral yax bi mu ngi jóge ci yuq bi moo ñëw suudewaat yax bi ba yax bi normal wér péng kon loolu tey lañ naan nit ki wér na kon ça veut dire que lii mu ngi wane ne si benn exemple bu terre à terre boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy gis mooy nit ki yuqam moo koy wéral beneen exemple mooy nit ki nga xam ne dafa am góom ñun ñëpp yàgg nañoo am góom bi ñu nekkee xale def ci suuf fëgg mu dañ tey jii nii nekkul ne alcool bi ak bétadine bi ak daquin bi sérum salé bi sérum physiologique ni ñu koy waxee nekkul ne yooyu ñoom ñooy suudewaat deru nit ki ba góom bi wér déedéet lii wéral góom bi mu ngi jóge ci yuq bi mooy sélectionné ay cellules souches ñu transformé wu dem ba nekk cellule der bi ñëw defaraat der bi ba mu wér kon lii mooy wane ne nit tey am na luñ tubaab di tuddee
pouvoir d'auto-guérison maanaam nit ki yaramam am na lu ci nekk loo xam te moo koy wéral te loolu mu ngi ci yokku bi kon li mooy waral kon nit li koy wéral mu ngi ci yokku bi léegi nag tey da ngay gis nit ki nga xam ne dafa damm nekkul ne tey da ngay gis tey nit ki nga xam ne dafa jabet nit ki su jabetee gàddam bi mooy yàqu te su gàddam bi yàqoo gàddam bi il faut ñu xam lan mooy njëriñam mooy lan nit ki bis bu lekkee ba suur suukaram day yéeg ci biir yaramam parce que nit dafa soxla suukar mais su yéegee ba am niveau bi mu toll insuline bi gàddam bi defar insuline bi day wàccewaat suukar si ba suukar si mën a wàcc normal loolu mooy pour gàddam bu normal léegi nit ki nga xam ne nag dafa am diabète kooku gàddam bi fonctionné tul ni mu war a fonctionné su fonctionné tul ni mu war a fonctionné nit ki day obligé jël ay comprimé wala mu jël ay piqûre insuline à produit chimique lañ nga koy jël ci benn diir dina la defaral mais li muy yàq mooy gën a bëri mais loolu yëpp lu ko andi mooy nit ki dafa fekkoon ne yuqam dafa néewoon ba nekk 50% su nekkee 50% wala mu gën a wàcc loolu nit ki du am cellule yu doy cellules yooyu mën ko wéral ci loolu tey ngay dégg si conférence yu docteur Fall yi mu naan tey suñu naan wér-gu-yaram dañuy peese xool équilibre bi ndax nit ki cellule yi nga xam ne ñooy cellule soucham yi ko war a dimbali wér ko wéral bëri nañ ak yi nga xam ne dañoo dee su fekkee yi dee moo ëpp yi dund ça veut dire que nit kon dafa wéradi kon ça veut dire que ki nga xam ne dafa jabet lii dee ci cellule soucham maanaam cellule yam loo xamante ne tey amul lu ko compenser loolu tax tey jabet di ko sonal noonu lañ ko mën a waxee pour nit ñi comprendre ko mais su yuqam feesoon del nit ki amaana mën na dem ba wér péng léegi nag ñu def taxaw seetlu ne la moo tax tey suñu yuq di néew lan moo tax suñu yuq di wàcc ba 50% lan mooy créer loolu lan mooy cause bi cause bu njëkk bi mooy li ñuy wax facteur alimentaire maanaam ci lekk gi li ñuy lekk ci bañ koy bay ba nañ koy toggee ba nañ koy consommer lépp presque ay produits chimiques lañ daanaka ñun ñu ngi lekk mais li ñuy lekk yépp yu si ëpp ay produits chimiques la ñuy lekk finalement yow di nga lekk bu suur waaye say cellules mënuñu lekk li nga lekk te nag cellules yi suñu mënul lekk li nga lekk noonu lañ ko mën a misaalee maanaam mënuñu absorber li nga lekk jëruñu leen dara cellules yooyu dañuy dee suñu deewee nag yow nga wér di moo tax jamono toll ni tey lekk gi bokk na ci li nga xam ne mooy njëkk indil nit feebar beneen facteur bi nag mooy li ñuy wax la pollution dafa am nag ñaari xeetu pollution dafa am lu ñu tuddee pollution atmosphérique mooy saxaar yi jóge ci usines yi saxaar yi jóge ci pot d'échappement oto yi saxaar yi jóge ci mboolem saxaar boo xam ne tooke la baaxu ci dënnu nit ba ci tey nga toog nit di toox yow li muy toox saxaar boobu yëpp di dugg sa biir bakken di dugg sa biir dënn yow ñu tuddee la fumeur passif yow tamit yaa ngi kooku mu ngi lay polluer kon donc pollution tamit bokk na ci lu bon a bon moo tax da ngay gis ñaare kii toox jëwriñ bi yor wàllum wér-gu-yaram muy OMS nee nañ kii toox kooku tey su fekkee ne benn cigarette lay jël par jour kooku su demee ba am 60 ans mënul rëcc ci jàngoro boobu ñu tuddee cancer du poumon te lu doy waar a ngi noonu tamit ku mën na tàppe internet mu xool lan mooy cancer du poumon kon donc tux lu bon la tux baaxul ak yeneen xeetu pollution yoo xam te ñun ñu ngi koy dund ba daanaka da ngay dégg sax ñu naan ñun sax dëkk bi ñu dëkk di Dakar bokk nañ ci 3e ville yoo xamante ne ñoo gën a polluer ci monde bi loolu musiba la soo génnee embouteillage yi oto yi yoo xamante ne tey am nañ 40 ans 20 ans ñu ngi daw si biti seen saxaar di la bu ñu toll ñu ngi koy nooyi loolu yëpp di yàq déjà suñu yaram mais pire que ça day yàq suñuy cellules yooyu bokk na ci li nga xam ne ñooy néewal kàttan suñuy cellules beneen pollution bi nag muy la pollution électromagnétique onde électromagnétique yi mu ngi jóge ci téléphone portable yi mu ngi jóge ci antenne relais yi ngay xam ne dañ koy def ci kaw étage yi di publicité ñu lay fay nga teg ko fa fekk mu ngi lay gaañ soo jëlee wifi yi ordinateurs yi tout ce qui est matériel électronique lépp luy matériel électronique loolu noonu bokk na ci li nga xam ne tey dañuy gaañ te duñ ko yëg dara duñ si yëg dara te dañuy gaañ moo tax ñu tuddee leen les tueurs silencieux parce que yow wifi bi soo nee tey amoo wifi sama kër kon man je suis protégé sa dëkkandoo su amee wifi boobu day traverser sa mur dugg sa biir kër nga mën ko capter ak sa benn téléphone léegi loolu di traverser sa mur kon xalaatal ne loolu mu ngi traverser aussi say cër di traverser sa yax di traverser sa yuq di rey ndànk-ndànk te yow yëgoo ko loolu tax léegi feebar yu bëri
xale yi léegi ñu bëri tey seen cerveau mënatul sax capter yenn capter yu bëri parce que tout le temps onde électromagnétique yi ñu ngi bañee ak ñoom moo la nga gis image bi ni xale bi ngi tëdd onde yee ngi ñoo ngi ko wër en pagaille muy onde portable beeg onde ordinateur bi onde réveil bi onde wifi bi yooyu yëpp ñu ngi agressé cerveau xale bi ba nga xam ne léegi tey da ngay gis xale bu idiot léegi nag tey yooyu yëpp bokk na tamit ci li nga xam ne day néewal kattan suñu yuq léegi nag ci loolu lañ def taxaw seetlu ne nit ki nga xam ne dafa wér péng yuqam day nekk 100% ki nga xam ne nag dafa wér di yuqam day nekk 50% ci loolu nag la ay borom xam-xam di def gëstu ci yuqu gis ne yuqu bokk na ci li nga xam ne nekkate mooy wéral doomu aadama ci bépp cër boo xamante ne dafa sooxe si lañ defee gëstu jël benn volontaire benn waaye bu am problème mu xol ñu jël yuqam traité ko defal pigiraat ko ñu toog diir gis ne xol bi nga xam ne moo meloon nii xam ne dafa feebar xol bi dem ba bees tak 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 mel ni lu beesaat maanaam ci tubaab ñu naan xol bi dafa régénéré kon fii lañ gisee ne kon tey nekkate suñuy cellules ñoom yamuñu sax di ñu wéral péng mais dañuy beesalaat suñuy cër ba mu bees ba nga yor cër boo xamante ne cër bu bees takk la fekkoon 40 ans nga am cëru 20 ans ci misaal léegi nag mais pratique bi pour ñu defal la ko il faut que yow mu nekk nga am ay millions parce que rien que tey ñu jël lii nii piqûre la ko loolu foog nga fay 37 millions ou plus mais nag 37 millions surtout ak fi jamono ji toll moom da ngay gis gëw ma ñëpp am accès pour def ko léegi comme ñëpp amuñu accès pour def ko ci la docteur Frezuli nekk fële ci Mibel Group Biochimistry sa Suisse mu def taxaw seetlu mu ne kon écart bi nan la ñuy fexe ba yéegal ko ci ay produits yoo xamante ne déjà dañu doon ay produits bio yu naturel ba pare du cher parce que tamit ñëpp amuñu 37 millions pour mën a def lii mais ñëpp soxla nañ wér-gu-yaram moo xam nga riche wala nga pauvre soxla nga wér-gu-yaram nga riche wala nga pauvre wala nga moyen soxla nga wér-gu-yaram kon nag mu ne tey noonu la ñuy def ba nga xam ne tey dinañ dimbali doomu aadama yi ba ñu mën a am ay produits yoo xamante ne dina leen mën a régénérer seen organe may leen wér may leen kattan te du cher ci ñoom ci la defee gëstu ci benn pomme bu rare bu ñu tuddee Malis domestica moo nekk nii muy benn pomme suisse pomme boo xamante ne soo ko xaree du ñuul day weex tout le temps parce que ay cellules am dañuy régénérer en permanence léegi nag mu taxaw def gëstu pomme bi gis ne tamit pomme bi nekk te nit su koy jël da koy dimbali ba ay cellules am moom it di boosté wu maanaam di régénérer di multiplier wu di gën a bëri mu jël pomme bi mais yamu ci loolu mu lëkkaloo benn labo bu nekk États-Unis ñoo xam dañuy liggéey ci ay antioxydant mooy li nga xam ne mooy dindi xuur suñu yaram comme yow jëlal rek benn weñ bu xuur nga def ci nga papier ko ba mu leeraat nañ peinture ko loolu dootul xuur kon donc yow jàppal ne tamit ci biir yaram say cër sirit yi parfois dañuy xuur yooyu nag moom lañ lu koy indi oxydation bi moo koy indi léegi oxydation boobu nag da nga soxla ay antioxydant te yaram day defar antioxydant naturel mais nag tey soxla na tamit ñu dollil ko parce que comme di ko olof Njaay di waxee nee na ñambaas yàqul sër léegi nag tey mu liggéey tamit beneen labo bu tudd Isocel ñoom mu jël seen ferñeent bi nga xam ne moo tudd glycoside moom it antioxydant la bu baax bu am doole léegi nag yooyu yëpp la jël boole kaak moom pomme bi mu gëstu ñu bay ko ci condition yu naturel condition yoo xamante ne amul benn pesticide amul lenn loo xamante ne dafa chimique parce que pomme bi rek mën na régler tey suñu problème mais yemul ci loolu mu jël pomme bi jël extrait de cassis bi nga xam ne dafa baax trop ci lépp luy santé cognitive problème xel problème mu nerf problème cardiaque problème bët problème mu articulation mu boole ci li ñuy wax solar vitis xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax les UV ondes électromagnétiques yeeg ultraviolet yeeg yëpp mu boole ci li ñu tuddee extrait de myrtille xam ne dafa baax trop ci li ñuy wax syndrome de fatigue chronique hémorroïde diabète goutte infection cutanée troubles intestinaux yooyu yëpp ak ay maladies urinaires yooyu yëpp tey rien que extrait de myrtille bi rek def cee baax mu boole ci tey gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé ak glycoside bi nga xam ne moo nekk ci melon yooyu am ay antioxydant yu am solo yooyu yëpp la jël boole ko maanaam ci wolof dañ naan boole lépp ñambaas lépp defar ci produit bii di STC30 produit bi mooy suñu produit phare moom lay wax produit du 21e siècle muy produit bu mucc ay muy produit boo xamante ne tey li ko tax a jóg wér-gu-yaramu général bu yaram bi maanaam suñ doon wax si côté médecine kii généraliste la garab boo xamante ne moom soigne tout comme naka benn femme waxee woon soigne tout la pourquoi soigne tout moom day may doole suñu
yaram ba yaram bi mën a xeex ak mboolem xeetu feebar muy ay boîte yoo xamante benn boîte boo xamante ne 15 sachet moo ci nekk maanaam fukk ak juróom sachet bu si nekk chaque suba nga koy jël suba teel nga def ko su suuf làmmañ te soo koy jël dina la dimbali ba sa yaram mën a xeex ak mboolem xeetu feebar yi yëpp tey di diabète di hypertension di insuffisance rénale di AVC di maladie cardiaque di cancer di tumeur di trouble sexuel mooy ñi nga xam ne dañoo seen doole dafa des di infécondité mooy ñi nga xam ne mënuñoo am doom ci góor wala ci jigéen di hépatite virale di prostatite di cirrhose di arthrose di rhumatisme hernie douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose drépanocytose trouble oculaire mooy ñi am problème bët ñooñu ñëpp seen jàngoro tey nañ sant parce que seen jàngoro tey dina saafaraw ndax STC30 suñu koy jël day may seen yaram doole ba seen yaram mën a xeex ak feebar yooyu yëpp ba feebar yooyu yëpp dañ seen yaram moo tax am nañ ci exemple yu bari ñoo xamante ne am nañ ci feebar chronique yi nii dañ na seen yaram léegi nag nan la ñuy jëlee STC30 bi STC30 soo koy jël da ngay xaar ba suba teel soo yeewoo nga jël benn sachet nga sotti ko su suuf làmmañ nga bàyyi ko mu seey ba jeex su demee ba jeex tàkk nga naan ndox bu bari soo ko defee ba pare nga xaar ñaari waxtu nga soog a ndékki moo tax soo koy jël da nga dañ naan en jeûne maanaam da ngay woor soo ko jël suba teel soo xëyee rek nga jël ko toog 2 heures de temps nga soog a dem léegi nag lu tax nga koy def sa suufu làmmañ parce que sa suufu làmmañ dafa am ay sidit yu fa nekk ñu leen di wax les veines carpidiennes yooyu ñooy xëcc produit bi jàllale ko ci deret bi mu dem directement ci cellules souches yi moo tax tey produit bi soo ko jëlee nga wann ko fii ba soo si jëlee 40 boîtes di ko wann tout le temps doo am benn njëriñ ay jafe-jafe sax pour finalement ngay am sa problème biir nga naan produit bi dafa am effet secondaire wala dafa am lii déedéet produit bi da nga koy jël normal da nga koy sotti sa suuf làmmañ noonu lañ ko waxee nga bàyyi ko mu seey pendant 3 minutes 5 minutes ba jeex sa gémmañ nga soog a naan ndox bu bari soo naanee ndox bu bari nag mbooleem loolu feebar yi ma limoon sànq noonu yëpp nekk sa yaram dina ko dindi léegi nag tey moom mooy image bi nii mu wane gis nga di da ko sotti suuf làmmañ bi mu ko sotti suuf làmmañ bi bàyyi ko mu seey ba jeex di ko def chaque jour yuqam bi nga xam ne dafa nekkoon 50% yéeg ba 100% bi yuq bi yéegee ba 100% nit ki fekk ne dafa jabetoon dina am kon stogu cellule souche bu doy stogu cellule souche bu doy boobu mu am mooy dem defaraat gàddam bi ba gàddam bi wér su gàddam bi beesaatee dem ba wér mu mën a defar insuline bi di mën a wàcc suukar ci si yaram kon donc lii mooy ni ñu koy mën a waxee mooy mécanisme d'action bu STC30 nii la STC30 di liggéey ci biir yaram muy produit bu mucc ayib boo xamante ni tey soo koy jël dina la may wér ak wérle ba nga mën a tey tëbantu dawantu def lu la neex parce que STC30 am na yeneen mbir yu mu mën mooy di nga ko jël sa der bi da koy beesalaat nga mel ni kuy diw loo xamante ne day beesal sa der dina nooyal der bi dindi peau grasse yi leeral der bi ba nga beesaat tak soo fekkee ne tey jii da nga am problème karaw dina régler problème boobu su fekkee am nga karaw ba pare bëgg karaw indo si jigéen ñi karaw yi dina gën a gudd sooy jël STC30 wey moom soxlatul ngay pause parce que wey day génn tout le temps yow kañ da ngay liime rek tay yooyu yëpp yeneen la yoo xamante ne moom la STC30 bi di indi sa yaram kay constat yi ñu def da nga koy utiliser léegi sa kanam gi leer nit ñi naan la looy diwoo da nga am xaalis fekk ne yow da nga am produit boo xamante ne c'est extraordinaire moo tax tey yow mi nga xam ne membre nga li la mën a prospecté loo dafa bëri moo tax tey produit bi yow bala ngay naan nit ñam ci yow ñam ko ba pare soo ñamee ba pare mu def changement ci yow di nga mën a prospecté keneen ci sa changement boobu am sa yaram parce que nag balaa nga naan naam ne fa léegi nag ci deuxième produit mooy bii nga gis nii mu naan stop au virus bactérie au parasite mooy lan muy suñu produit bii di SIC man moom laa tuddee drone parce que produit la bu yéeme produit la boo xamante ne tey li mu mën ci yaram produit la boo xamante ne tey day dooleel suñu système immunitaire u yaram système immunitaire nag soo bëggee xam mooy suñu état major u yaram parce que yaram dafa am tamit ay soldats yaram dafa am ay comme ni nga amee fii ay soldats armée de l'air armée ak sous-marin yaram dafa am ay soldats yi tamit yor seeni armement mais nag armement yooyu noonu tey SIC bi dafa ñëw pour dooleel leen beneen armement de nouvelle génération boo xamante dafa méngoog jamono ak 21e siècle bi ñu nekk moo mu tuddee ko drone parce que bu njëkk nit ñi dañoon xeexee ay xeej jóge ci xeej dem ci fital char de combat jóge ci char de combat dem ci ay sous-marin ay avion de guerre
jóge foofu noonu nag léegi soxlaatul nit ki di yéeg si avion bi di dawal benn appareil la ñuy branche fii mu tudd drone mu lay dem di la filmer muy dem di la espionner muy dem di la réel ennemi bi ainsi de suite léegi nag tey Superlife indil nañu drone boo xamante ne tamit moo gën a efficace ci drone yi parce que dafa tombeek benn jàngoro boo xamante ne bu dëgër boobu boo xamante ne kër docteur mënuñu si dara muy Covid. SIG bii nag def na ay preuve ci ñi nga xam ne fii nekk nañ ay membre Superlife Covid bi ñëw ñu jël ko ñu gis si tan bu baax a baax a baax parce que lan dafa dooleel seen système immunitaire ba système immunitaire bi mën a dégager virus bi seen yaram kon donc tey virus bi pour mu gaañ na dëgg tamit il faut yow sa système immunitaire am problème wala nga am beneen maladie boo xam ne mooy néewal kattan sa système immunitaire léegi nag tey SIG bi soo koy jël dina dooleel sa système immunitaire ba nga xam ne bépp xeetu virus bu dugg sa yaram dina génn moo tax ñu naan tey SIG bi soo koy jël mën na saafara feebar xeetu feebar yi nga xam ne kenn amul pajam muy maladie hépatique problème hépatite comme ay C yoo xam ne amuñu garabam gars yi dañ lay jox ay garab yoo xam ne day retarder action virus bi mais amul garab boo xamante ne moo ko mën a wéral parce que sa système immunitaire rek moo ko mën a génn sa yaram comme ay maladie MST maladie sexuellement transmissible IST angine amygdalite tuberculose toux chronique infection vaginale yooyu yëpp tamit ay xeetu feebar la yoo xamante ne feebar yu dëgër bopp feebar yoo xamante ne tey yombut a faj ci kër docteur ci médecine conventionnelle donc tey grâce à Superlife indil nañ ñu SIG bi nga xam ne moo ñuy saafaraal feebar yooyu yëpp ba mu génn suñu yaram beneen produit bi stop muy produit bi tey jii suñu xoolee lii mooy colon dafay jouer lu am solo ci doomu aadama tey ku xamul colon lii mooy colon mooy li ñuy wax le gros intestin pour ñi nga xam ne def nañ SVT parce que c'est pas forcé ñëpp def médecine fii mais ñu def SVT wala ñi ko deful colon moo nekk nii mooy mbaq tey colon bii nii bokk na ci li nga xam ne tey day jouer rôle yu am solo suñu biir yaram parce que tey soo amee problème colon di nga am problème constipation moo lay indil nga dem ba am ay problème hémorroïde mooy dem ba indil la nga am ay cancer du colon yooyu yëpp tey di ay xeetu feebar yu bon loolu yëpp lu ko indi parce que colon bi dafa fonctionner tul normalement colon ni ñu ko bindee dafa war a fonctionner maanaam soo lekkee lu baax li yéeg ci deret bi lu bon li da ko war a génn ci saasi mais su koy génn nag dina am loo xam ne parfois day des ci colon bi loolu di si des yàgg ci mën na dem ba indi ay tooke sa biir yaram léegi nag looloo tax tey Superlife defal ñu produit bii di SCC plus wala SCC 15 di produit boo xamante ne système digestif bi moo ko tax a jóg maanaam biir bi ba mbàq meeg yëpp moo ko tax a jóg ba colon bi day nettoyer raxas colon bi ba mu set wicc moo tax tey ñu ne soo koy jël sax yamul ci raxas colon bi dina raxas colon bi raxas sa deret dimbali la yow ba tey dootoo am ay problème mu ballonnement ngay lekk du gaaw a rees ay problème constipation xam ne bokk na ci nga xam ne day indi nit ki mu nekk en mauvaise humeur maanaam foo fekk nit kooku day mer parce que day constipé tout le temps foo fekk nit constipation bu bëri mooy indi hémorroïde bu bëri nag dem ba indi yeneen feebar comme ay cancer du côlon ñi xam ne dañuy jël hémorroïde naan docteur mënu ko faj dem jël ay reen di ko naan ak lu ne indi seen bopp insuffisance rénale yooyu yëpp ay conséquences la yoo xamante ne yu doy waar li ko indi yëpp mooy parce que colon bi dafa fonctionné wul normalement parce que colon bi dañ ko nettoyé wuloon léegi nag loolu la Superlife xam bi mu defee SCC 30 xam ne moom lu général moo ko tax a jóg dafa defar ay produits spécifiques yoo xamante ne ñoom comme SCC 15 moom colon bi moo ko tax a jóg day dem ci colon bi régler colon ba colon bi normal moo tax ñu ne tey même soo ko jëlee sa foie bi nga xam ne moom tey médicament yi ngay jël yëpp moo koy synthétiser da koy dem désintoxiquer ko maanaam raxasaat foie bi ba mu set gi nga xam ne day am problème mu suukar day réguler suukar si kon colon li muy liggéey bëri na colon moo tax ñu naan ko moom mooy le deuxième cerveau maanaam deuxième xel mooy colon mais ñu bëri nag xamuñu la mooy colon dëggantaan jaay ki bëgg jeex aussi produit bi soo koy jël si ak yenn dose yi di nga dem ba jeex tak am ligne bu rafet su fekkoon ne moom ligne mannequin taille mannequin nga bëgg ligne bu normal ngay am silhouette bu normal kon donc muy produit bu mucc ay boo xamante ne tamit baax na trop nan la ñuy jëlee SCC plus bi da ngay jël benn sachet def ko ci kaasu ndox bàyyi ba guddi avant ngay tëdd nga naan ko soo ko naanee soo xëyee dina raxas sa biir bi ba mu set lay génn sa biir bi yow sax dalay jaaxal journée boobu moom sooy dox da ngay reetaan rek naan life is super parce que da ngay oyof tellement parce que ñi ko jël ñëpp témoigné nañ ko. Voilà suñu quatrième produit mooy SNC
soin neuron care muy tamit produit bu mucc ay boo xamante ne neer yee ko tax a jóg am ay ferñeent yu am solo comme lutéine ak ginkgo biloba bi nga xam ne dafa baax trop ci ay bépp maanaam problème mu neer ba pare problème gis-gis bu leer problème mu naax yooyu problème mu maanaam daal en grosso modo problème mu neer moo ko tax a jóg kon te neer bokk na tamit li nga xam ne am na solo ci doomu aadama wala ñu ne produit bi tey soo koy jël di nga am dina dimbali même ci problème mu cardiaque problème gis-gis bu bañ a leer ñi nga xam ne dañu am rétinopathie diabétique ñi nga xam ne dañu am cataracte glaucome ñooñu ñëpp tey produit bi baax na ci ñoom nan la ñuy jëlee bii ni produit bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko sa kaw làmmañ naan ndox bu bari mën nga ko def matin et soir maanaam suba ak ngoon loolu soo koy def yow di nga sentir tey ne yow am na lu changé sa biir yaram ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg seen xel yi gën a mën a am lu mu jàpp seen mémoire gën a neex xel bi gën a neex ñooñu tam mën nañ ko jël parce que day gën a leeral seen mémoire muy produit aussi bu mucc ayib léegi nag produit yi ma fi lim yëpp di suñuy produit ay produit yu wér la yu am ay lijaasa yu wér ñu tuddee ko certification am nañu certification yu bari soo xoolee lii yëpp tey ay certification la certification mooy lijaasa yi wane ni produit bi produit bu wér la da ngay gis lijaasa bii nii attestation du laboratoire de la santé publique de CI certification EGS certification FDA Malaisie firnde ne produit yu wér la certification registré Superlife World SND BHD certification halal pour ñi nga xam ne jullit lañ ñun ñi di jullit certification halal bi intéressé nañu parce que mu ngi wax ne tey jullit mën na jël produit bii di STC 30 amul lenn loo xamante ne contre indiqué nañ ko ci biir lii yëpp ay certification la maanaam ay lijaasa yoo xamante ne dañoo wér parce que tamit soo demee ci yenn dëkk yi loo fa génne di produit dafa am ay jëwriñ yoo xamante ne ñoom ñooy xool produit yi saytu ko pour xool ndax li ngay def ci marché bi nit ñi li ñuy def ci biir ndax wér na wala wérul surtout loo xamante ne dina dem ba dimbali nit ki mu mën a wér ci ay doomu jàngoro kon nag am nañ ay lijaasa yu wér pour ñi nga xam ne dañoo naan est-ce que seen produit wóor nañ est-ce que lii nañ est-ce que xoolal certification yaa ngi nii soo paree présentation bi tàppal Google aussi nga xool parce que 21e siècle lañ nekk lépp lu ñu la wax tàppal Google da nga ca gis lépp di nga am toutes les informations lépp di nga ko fa am moo tax jamono bi ñu toll nii tey nit tey waratuñu laa wax lenn nga naan est-ce que déedéet duggal Google même soo mënul bind soo ne damaa bëgg a xool Superlife wala lii laa bëgg a xool Superlife ñu wan la sa téléphone sax léegi da ngay wax mu indil la page bi nga soxla kon donc ay certification yu wóor lañ am témoignage nag en pagaille produit bi ku ko jël wax nga produit bi la maren naan produit dañoo waxu maanaam soo koy jël di wax parce que di nga yëg sa yaram loo xamante ne yow dootoo mën a téye sa gémmañ parce que di nga yëg loo xamante ne du wér la ci produit bi li ma la ci wax parce que tamit wax ji neex na trop mais ku ko ñam da nga xam ne lii du produit waya du wax rek moo ñu fi téye produit yi def seen preuve la nit toog na ay diir mënul am doom jël produit yi am doom ci jigéen góor tamit même chose ñun dund nañ lu mel noonu man dund naa lu mel noonu ak benn capverdienne nit toog na am problème suukar produit bi dimbali ko moo tax tey ñu ne tey ñun dañoo nekk tey ci benn monde bu nouvelle ak ay produits yu wér léegi nag loolu tax ñun ñii ñëpp di membre Superlife dañoo am mission comme Superlife ni ñu ko suggéré nii maanaam mission Superlife mooy lan dañoo am ay produits yu wér produits yoo xamante ne wér ak wér li ñoo ko tax a jóg te ay borom xam-xam yu mucc ayib ñoo ko testé ba pare nag Superlife tegal ñu benn plateforme boo xamante ne yow mooy waxal ñu fay la kon ça veut dire que tey képp ku daan toog grand place di wax ci joueur bi mbër bi te gañewoo ci dara ñooñu di gañe di tabax seeni étage ak seeni hôtel yow gañewoo ci dara Superlife indil na la opportunité nga am mission lan mooy nga dimbali keneen parce que yow même su fekkee da nga ne am naa xaalis ba doyal man sama dund dem naa fu nekk satisfait naa donc yow defal sa jëlal mission comme lan mooy nga dimbali keneen kooku mën a relever wu parce que tamit loolu la ak comme ni ñuy wax l'homme est le remède de l'homme nit ñi tey garabam kon ça veut dire que andil nañ ñu tey plateforme boo xamante ne yow di nga mën a pratiquer terme boobu ñuy wax nit ñi tey garabam muy lan fii dimbalante la ñuy def jàppalante la ñuy def jàppalante mooy lan yow jënd nga produit yi am nga wér yéene nga ko ñeneen ñi la wër ñëpp ñaata nit ñoo nekk sa koñ feebar am diabète am tension ñaata nga xam ñu am ay feebar yoo xamante ne mënul faju ñu ngi dugg fu nekk de gauche à droite fu nekk ñu leen di nax
man gis naa ci benn waaye boo xamante ne hépatite la am dem ñu benn parce que fay na fa plus de 500 000 ëpp na 500 000 sax dama docteur man daal fay naa plus de 500 000 ci lii man koy yow de yàq nga sa xaalis 500 000 te amul benn résultat au contraire hépatite ba daa gën a yokk moo tax tey ñu am mission boobu Super Life moo tax tey kii di Leyti Kene moo nekk nii moom moo créé Super Life ñii la ci àndal mooy ñeent ñi nga gis ñii ñoom ñoo démarré loo Super Life maanaam ñoom ñooy ay cofondateurs Super Life Super Life ci diir gu gàtt wër na àdduna bi maanaam wër na plus de 40 pays ñun rek équipe gagnante ñu ngi dans plus de 25 pays léegi ñu egg 30 pays donc imaginez kon Super Life ñëw fa lañ toll looloo tax Leyti Kene ne képp ki nga xam ne yaa ngi doon def marketing de réseau maanaam vente directe képp koo xamante ne yaa ngi ko doon def bu njëkkoon yow nekk te defa woon dara bu bee marketing réseau dëggantaan moo nekk ni ak Super Life moo tax parfois dama naan kon dafa am yeneen entreprise marketing de réseau ak Super Life parce que Super Life dafa unique produit mi dafa unique plan de rémunération bi amul fenn parce que tamit mine de rien man mii di wax am na ñeneen ñu nekk ci salle bi def nañ ci ay entreprise 5 ans lañu mos fii Super Life ci ñetti weer ba ñu commencé rek ak léegi donc suñu ne 2019 la Super Life dugg fii ñun Sénégal 2019 la fi dugg ak léegi lañ fi xaw a mos rek mosuñu ko sax juróomi at yañ def yeneen réseau te loolu laa lay waaye ñëw wax nan la Super Life di fayee nan la Super Life fayee ay membres am plus de 100 millions en moins de 3 mois ëpp na ko sax 200 millions lay wax parce que am na benn membre fii Super Life boo xamante ne en 3 ans gañ am lekk na fi 83 millions ci benn compte kon yeneen membres yi lekk ñoom nan lañ def kon loolu la ñuy ñëw waxtaanee beneen monde beneen ère beneen système boo xamante ne mën nga ci amee koom parce que tamit ñun ñëpp dañ ñoo formaté ci benn concept mooy jàngal bu baax amal diplôme soo amee diplôme nga déposer sa CV ak sa stage nga def stage soo defee stage pare nga déposer waat demande d'emploi suñ la jëlee defal la contrat 6 mois mu jeex ñu defaat ñu defaatal la contrat 6 mois mu jeex ñu dàq la nga toogaat 1 mois négocier ak patron bi ñëwaat te daf la waroon defal durée indéterminée et même soo amee contrat durée indéterminée léegi signifié wul dara parce que tey tu es sous l'ombre d'un patron boo xamante ne moo naa la defal ni ñëwal 7 heures wàccal 16 heures wàccal 19 heures ci ay waawam ngay nekk et tu es obligé parce que moom dafa jël viom en main defar boitam yow da ngaa bokk ci rêve maanaam ci échelle am yéen a koy jàppale mu yëg ci kaw léegi nag tey yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey fin du mois jot mënoo arrondir say fin du mois parce que da ngay gis kenn koo xamante ne tey day fayeeku salaire am le 10 wala le 5 wala le 27 mais salaire bi balaa le 15 mu jeex parce que da ngay seetlul benn mbir rek su le premier jotee wala le 5 dugal ci circulation bi da ngay gis oto yu bëri yi génn di daw mais mayel le 15 dootoo gis oto yow su fekkoon yor nga sa bic sax di noté oto yi di gis oto ñu bëri dañuy gaare seen oto seen kër dem jëli transport en commun yi di liggéey ba le 30 ñëwaat ndax lan parce que suñu jëlee seen salaire def seeni dépense la lañ ciy dese pour ñu jënd essence mënuñu ko jël seen oto di ko liggéey jee tous les jours wala di nga gis kenn koo xamante ne dem na université def fa 5 ans soo ko boolee la mu jàngoon primaire ba kii presque nit ki jàng na 20 ans 25 ans après nga génn amoo liggéey di déposer ay demande d'emploi de gauche à droite am na ñoo xamante ne bala ngay génn yow ñun ñëpp la sax à 30 ans 35 ans yow nga retrouvé wu di bind ay demande d'emploi parce que système bi ni ñu formé la donc tey moo tax tey Leyti Kene ne Super Life début wu ère vente directe moo ñëw tey dañoo ñëw pour redéfinir mondialisation bi révolutionner industrie vente directe parce que Super Life def na ko kon yow tey jii nii yow mi invité tey laa lay wax nan la ay membre fii Super Life jógee ci 0 franc investir fii seen 50 000 wala 750 000 en 3 ans ñooñu dem ba am Super Life benn notoriété bu am solo ba pare lekk fi 83 millions kon donc ça veut dire que en 3 ans
Super Life fay na fii Sénégal wax ma yeneen dëkk yi de Sénégal fay na presque plus de 300 millions ci ay membres kon yow mi nga xam ne tey yaay liggéey fin du mois mënoo arrondir say fin du mois la bonne nouvelle est que am nga entreprise boo xamante ne mën na la dimbali ci loolu mooy borom siège bu yaaññi bii siège bii ngay gis nekk ca Malaisie di siège bu yaaññi bii kooku tey la lay feral say rongañ yow mi nga xam ne yaa ngi doon dugg ci ay réseau dugg fii tey dugg fee tey gauche droite pour parce que tamit di nga gis kuy dugg fii kooku dafa soxla parfois su fekkee ku am xaalis dafa soxla fu mu investir pour mu fructifier wu mais malheureusement am na ay système yu fiy créé jamono bi toll nii naan la dugalal 50 000 fii ak 3 mois nga am 1 million mais yooyu c'est faux te doo def benn action ñu ne léegi doo def benn action après ñu ne la invité ñeneen ñu def la même chose yow yaa ngi pare de ñeneen sans jox leen produit kon tey laa lay woon tey benn système boo xamante ne tey soo si duggee tey nekk ci fii ak 3 mois fii ak 6 mois fii ak 1 an sa vie mën na changer muy plan de rémunération bu Super Life mësuma gis plan bu mel nii plan buy fayee nii mësuma ko gis bi may def marketing de réseau depuis 2014 ba léegi nii 2014 laa commencé def marketing de réseau le 7 décembre 2013 dañ ma invité may suivre benn entreprise mu séduire ma semaine bi stop ma dugg kon ça veut dire que sax fin 2013 laa dugg ay le 14 wala 15 le 20 2013 côté boobu laa dugg 2013 à maintenant def naa ko ba 2019 foofu presque sama plus gros gain 180 000 la kon tey laa lay woon fii nag tey benn plan boo xamante ne soo fi duggee yow nga liggéey sérieusement parce que nag ñun dañuy liggéey di nga sa vie day changer lu bëri changer si yow léegi nag nan ngay nekkee partenaire ak Super Life parce que nag balaa nga naan naam ne fa li ma lay wax nii c'est trop beau pour être vrai nga gagné ko mais nag c'est vrai mooy lan il faut nga nekk fi soo fi nekkul nag ba pare di liggéey doomu nit tey yow dañ lay proposer benn plan bu extraordinaire pour nga nekk un entrepreneur même su fekkoon ne da nga nekk salarié yow may nañ la possibilité pour nga dugg Super Life pour développer sa propre affaire kon yow mi dugg tey sa propre affaire man sama propre affaire laay defaruma affaire u Marraine sama propre affaire laay defar Marraine moo ma parrainé mais defaruma affaire bi sama propre affaire moo fi tax a toog kon yow tamit mi doyee dugal sa xaalis wala yow mi fi nekk sa propre affaire moo la fi tax a nekk donc tey pour nag yor sa propre affaire il faut nga xool yow ñaata nga yor nga investir lool su fekkee ne yow da nga yor 50 000 francs CFA yow da ngay jël pack bu starter ñu jox la benn boîte STC 30 nga am 50 points su fekkee ne nag tey da nga jël 2 boîtes STC 30 à 80 000 francs CFA maanaam 80 000 nga yor yow nga investir 80 000 bu ko xeeb nag parce que loolu nga yor commencé loolu 80 000 yi am na ñoo xam ne indil na leen 6 millions 7 millions et plus investissement la kon donc yow xaalis bi nga dugal jënd ci ay produits dañ laa weccee produit ba pare nga bokk ci plateforme Super Life war a gañe xaalis kon yow da ngaa investir ci sa santé ak investir ci lu la mën a jural sa koom su fekkee da ngay liggéey nag di gañe salaire fexeel sa 10% salaire nga koy denc pour mën ko investir benn affaire comme lu mel ni Super Life parce que Super Life soxlawoo stock soxlawoo marchandise bi te yaa ngi def sa commerce su fekkee nag da nga jël 10 boîtes STC 30 à 380 000 francs CFA kon yow 380 000 nga investir Super Life ñu weccee la ko ay boîtes STC 30 parce que entreprise marketing de réseau bu sérieux comme Super Life soo dugalee sa xaalis dañ la koy wecceeg produit waaye dugal sa xaalis te wecceewuñu la ak produit yow kon yaa ngi si beneen système loolu arnaque la mais nga jël sa xaalis nga dugal ñu weccee la produit yaa ngi ci lu wér parce que la fi nekkoon yëpp naan dañuy dugal xaalis di xaar ñëpp scamé nañ maanaam tëj nañ donc tey soo investir 380 000 ñu jox la ñu da wecceeku nga sa xaalis ak 10 boîtes STC 30 mais nag la nga wecceeku 10 boîtes yooyu am nga ci ñaari avantage mooy sa wér-gu-yaram ak sa wér-gu-poche su fekkee da nga investir 750 000 ñu weccee la kaak 22 boîtes STC 30 nga consommé ko am wér-gu-yaram 750 yi nga nekk membre VIP wu Super Life di waajal sa wér-gu-poche yow moom di nga doon koo xamante ne doo dawal sa oto le 5 ba le 10 yow di ko dawal mois bi yëpp ndax di nga am foo xamante ne mooy xaalis mu ngi koy fructifié yow
donc lii mooy 4 packs yi la Super Life mën a jox léegi nag tey suñu partenaires yi DHL la UPS Sage UPS ak UPS léegi yow su fekkee di jël nga pack bu starter may nañ 60 jours pour nga upgrade su fekkee da nga jël pack bu star may nañ la 90 jours pour nga upgrade su fekkee da nga jël pack bu suprême plus may nañ la 120 jours pour nga upgrade su fekkee nag tey da nga jël pack bu super yow doo upgrade mais la bonne nouvelle mooy lan fii ba le 30 septembre képp ku nga xam ne upgrade nga su fekkee 2019 nga duggoon ba maintenant soo upgrade doo fay benn pénalité mais su date bi passé sooy upgrade da ngay fay pénalité 20%. léegi nag Super Life dina la fay ba juróomi bonus bi si njëkk mooy prime de parrainage direct mooy lan yow mi nga xam ne tey ñëw nga investir jël benn pack bu starter mooy bu 50 000 à Super Life nga invité say xarit ñu suivre présentation bi loolu donc c'est très simple soxla ngay convaincre nit ñi invité la ñu suivre présentation yi bi ñu suivre présentation yi ba pare ñoom ñu ne dañoo décidé wu engagé wu pour dugg Super Life ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 7500 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu super ñu fay la 24000 léegi nag su fekkee ne tey yow da nga jël pack bu star nga invité sa ñeenti xarit ñu suivre ba affaire bi intéressé leen ñu décidé wu engagé wu si biir Super Life ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 36000 ki si topp jël pack bu super ñu fay la 48000 francs CFA cash joni bonus Super Life bi bonus ñuy fay par fin du mois wala par semaine par joni maanaam yow soo ko defee midi soo ko defee midi mu ne pëy dugg soo la neexee balaa midi et demi nga récupérer sa xaalis moo tax ñun ki naan dafa bëgg joni Super Life am na joni léegi nag su fekkee da nga jël pack bu super plus suprême plus nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu star ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu suprême plus comme yow ñu fay la 105000 francs CFA donc imaginez en une semaine nga am 10 personnes yu jël pack bu suprême plus nga am 1,05 million en même temps nga yaa ngi continuer sa liggéey doo bàyyi de parce que lii sa activité secondaire la complément de revenu complément alimentaire mooy yow yaa ngi jël say garab mais da ngay wut lu dolleeku say garab loo xamante dina la gën a mën a wéy complément am nga sa salaire mais nga jëlaale complément de revenu yi la Super Life fay nga dolli ci sa oto du gaare 1 mois yëpp sa oto yi day daw doo dawal ba la 5 wala 10 nga dem deejaat oto bi commencé dugg si transport ak kumba yi karapit yeeg njege jaay di xëccoo oto parce que soo ko deful day garaaw donc tey soo duggee Super Life nag lii dina la permettre chaque semaine imagine toi nga am 1,05 million en 4 semaines nga am 4 millions c'est possible nga jox sa bopp objectif parce que nga ne man sama objectif mooy chaque semaine ma dugal 10 personnes chaque semaine nga dugal 10 suprême plus nga am 1,05 million en 4 semaines nga am 4 millions kon imaginer en 10 mois ñaata nga am nga 40 millions juste ci investissement boo xam ne lu yàq nga kon say liggéey di dem liggéey sa liggéey soo ñëwee toog sa kër le temps ngay seetaan film nga invité nit ñi ñu suivre suñu suivre yow tamit ngay suivre ale di déglu parce que ñu bëri dina naan même chose la major di wax déedéet su may wax même chose la répétition est pédagogique yow toogal ngay déglu ndax yow tamit ëllëg da nga war a présenter comme major ni muy présenter moo xam ci wolof wala ci français kon sooy suivre chaque jour da ngay dem ba am automatisme yi après di nga mën a présenter nit ñi normal parce que ñun ñëpp dañuy joxe témoin bi keneen yor monopoliser wu ñu dara ñëpp di bokk léegi nag tey su fekkee ne invité que keneen mu jël pack bu super ñu fay la 96 000 francs CFA imaginez en 1 mois tu as 10 personnes yu jël pack super nga am 960 000 def sa upgrade beneen mois bi nga amaat 960 000 yow sa oto doo gaara le 10 parce que sérieusement il y a beaucoup de personnes ay nit yoo xamante ne tey seen oto suñu fayee ko le 5 ba le 10 lañ koy dawal après gaare parce que suñ continuer yàlla bu ñu yor oto focus comme man wala 4x4 duñu mën a continuer pour war a fay sa location fay lii doo mën a arrondir say fin de mois kon heureusement Super Life est là léegi nag su fekkee da nga jël pack bu super nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 ki stop jël pack bu star ñu fay la 18000 ki stop jël pack bu suprême plus ñu fay la 105000 ki stop jël pack bu super ñu fay la 210 000 francs CFA imaginez en 1 mois nga am 10 personnes yu dugg super pour ne pas dire en une journée am na ñu koy def en une semaine am na ñu koy def mais yow imaginez en 1 mois tu as 10 personnes yoo xamante ñooy duggee super nga am 2 millions 100 doolee ko sa salaire looy nam extraordinaire beneen bonus bi stop mooy prime d'inscription yow su nekkee nekk nga super yaay def inscription ñi nga dugal ñëpp suñu la formé ba pare nag léegi nag starter bi fay nañ si 900 gannaaw bi ñu la fayee 9000 ba pare
star bi fay nañ la 1800 yu doolee ko sa 18000 nga am 18000 plus 1800 suprême plus bi gannaaw ba nga amee sa 105000 fayaat nañ la 7200 parce que yaa def inscription bi super bi fay doole nañ la 18000 gannaaw ba nga amee 210000 kon nga am ñaata 228000 donc lii moom mooy prime d'inscription super life moom lépp bépp action boo def dañ lay fay beneen bonus bi stop mooy prime de roulement mooy lan mooy lu may tuddee bonus bu bërëngu maanaam tey ay bonus yu bërëngu ba di la dal muy lan tey yow su fekkee tey kii si kaw Edwis maa nekk nii man maa dugal kii ci suuf di Elise dugal Fabrice mu ngi duggee super mais comme Elise li mu duggee dafa ndaw par rapport ak Fabrice kenn du ko fay 210000 dañ koy fay 24000 dencal ko 93000 pour mu mën a upgrade maintenant li des si 210000 muy 93000 ñu bërëng ma ko mu ñëw ci man loolu la ñuy wax rouler nañ ma bonus bi bërëng nañ ma bonus bi mooy bonus su bërëng bi may tudd léegi nag su fekkee ne tey fii nii man maa nekk papi encore ma invité Jennifer jël pack bu star ñu fay ma 18000 Jennifer invité mami man xaw ma mami xamaanu ma mami peut-être mami ngi dëkk ba Casamance xaw ma ko maintenant ñu fay Jennifer mi nga xam ne moo def effort invité mami ñu fay ko 48000 dencal ko 93000 maintenant kii di man may papi ma yëg nii si kaw ñu fay ma 69000 yoo xamante ne tey yëguma tinuma mais bëri nañ ma 69000 lii mooy bonusu bërëngu bi super life bi fay c'est extraordinaire yow super life mën ngay toog muy dox premier bonus bi ma wax rek muy prime de parrainage direct mooy bonus bi nga xam ne da ngay def effort yi si des yëpp ay bonus passif la kon gañe naa bonus passif 69000 francs CFA toog muy dox mooy exemple bii nii xool fii ñi ñëpp dañuy gañe ci bonus bërëngu bi muy lan kii nii moom lañ dugal mooy super bi ñu fay kii 24000 denc ko 93000 ki ci topp di star ba ñu fay ko 24000 ka ci topp ñu fay ko 48000 ka ci topp ñu fay ko 21000 muy 93000 lañ leen séddale ñoom ñett kon donc lii moo neex super life da ngay toog bonus yi dala fekk ca kaw moo tax yow mii nga xam ne tey invité na tey defal tout ba positionné wu ndax soo positionné wu di nga mën a bénéficier wu ci prime de roulement yi nii super life bi fay léegi nag tey yow mi nga xam ne defagoo sa upgrade fii su demee sa tableau nii lay mel tableau super life nii lay mel gauche droite pp gauche pp droite portefeuille bonus mooy bonus yi la super life di jox portefeuille super point mooy super point yi foofu ngay defee inscription foofu ngay transférer say bonus portefeuille de point de mise à niveau fii ngay defee sa upgrade su ma tey 1100 points $1100 yow dañ mën nga def sa upgrade dañ lay wan nan nga koy defee nga def sa upgrade automatiquement léegi nag portefeuille de point bonus fii la super life di la dencal 15% loolu dinañ ci ñëw quatrième bonus mooy prime des pairs mooy lan ñaari nit yu dugg sa réseau super life fay la yow su fekkee ne yow starter nga ñaari starter dugg sa suuf tànk yow da ngay am benn pairing 50 points maanaam 50 points à droite 50 points à gauche nga am benn pairing de 50 points égal à 4800 francs CFA su fekkee nag yow star nga ñaari star dugg sa tànk da ngay am 100 points à droite 100 points à gauche loolu la ñu tuddee benn pairing de 100 points loolu super life mu ngi koy weccee ko 9600 francs CFA léegi nag du coup da ngay gis koo xamante ne tey mu ngi investir juste 50 000 super life mën na am 20 paires par jour 20 paires par jour yi nag moom dugalu ko moom mën na si dugal ñaar ñuy dugal ñaar ñi ci kaw dugal noonu la ñuy dugal même man tey su ma la parrainé ñi may dugal sa suuf yow da ngay gañ ci pairing boobu noonu kon ki nga xam ne moo investir 50 000 kooku mën na am 20 paires par jour loolu jural ko 27 600 francs CFA par jour kooku en 1 mois mën na am 828 000 francs CFA juste ci investissement wu 50 000 francs CFA ki nga xam ne nag moo investir 80 000 francs CFA mën na am 28 paires par jour loolu jural ko 112 800 francs CFA par jour loolu mën ko jural 2 772 000 francs CFA donc imaginez yow juste 80 000 francs CFA nga jënd ay produits ñu jox la ko su dee pharmacie ticket de caisse lañ lay jox mais fii yow da nga jënd ay produits super life def la partenaire am def la ambassadeur am fi nga nekk yow nga représente super life ngay wax mu lay fay yow nga mën a wax ñu lay fay rek sans effort très simple yow nga mën a gagner 2 772 000 francs CFA léegi nag su fekkee nag yow da nga investir 380 000 yow say paires day illimité 5 premiers paires yi dañ la koy fay 9600 fois 5 nga am 48 000 francs CFA si 6e paire bi 1000e paire nga am ñu multiplier ko par 3600 kon donc di nga gis kenn koo xamante ne tey moo am di nga gis kenn koo xamante ne tey moo investir 380 000 mën a am 200 000 par jour mën a am 500 000 par jour mën a am même 1 million par jour ki nga xam ne dafa investir 750 000 tamit ay pairam dafa illimité maanaam ci 10 premières paires yëpp
su fekkee yow am nga 1000 points à droite 1000 points à gauche am nga 96000 su fekkee yaa ngi koy am chaque heure am nga 96000 à minuit su fekkee yaa ngi koy am chaque jour am nga 96000 donc imaginez am na ay nit yu am 1 million par jour ñoom ñoo investir 750 000 am na ñuy am 10 millions par jour et c'est bien possible donc tey investissement Super Life zéro risque la pourquoi zéro risque yow da ngaa investir ñu jaay ay produits soo jaayee produit récupérer sa xaalis soo ko consommé am wér-gu-yaram boo xamante ne yow dootoo dem di fay ay analyse ay écho ay scanner yoo xamante ne dina la coûter ay millions te suñ gisee résultat ba dañuy bindal garab nga war a jëndiwaat ay garab yu bëri mais lii da ngay jënd sa yaram beesaat nga normal jantal fekkoon paa nga moom da ngay gën a rajeunir nekkaat jeune jantal bu baax a baax maire bi ci wet bi moom su demul wuti STC 30 moom paa yi bàyyi ko fa donc c'est extraordinaire li produit mën nga am wér-gu-yaram ba pare yow ngay wax ñu lay fay yow dootoo su boobaa yow dootoo tala ci waxu jàmbur yow waxu Super Life rek ngay wax moo tax ñu naan produit dañoo waxu 80 000 nga invité 2 personnes ñu jël ku nekk 80 000 yow dañ lay fay 45 600 francs CFA kon am nga presque retour sur investissement de 62%. su fekkee nag da nga jël pack bu 380 000 nga invité sa ñaari xarit ku nekk jël pack yu 380 000 yow nga am 258 000 francs CFA mu nekkaat retour investissement bu extraordinaire kon yow ñaari nit rek presque sa xaalis ñëwaat na su fekkee pack super nga jël yow da nga investir 750 000 ñu jox la say boîte nga invité 2 personnes ku nekk jël pack yu 750 000 nga am 552 000 su fekkee yaa def inscription bi su fekkee defoo inscription bi 528 000 lay nekk donc presque sa xaalis ñëwaat na kon yow avec 3 personnes ou 4 personnes sax li nga investir woon Super Life ñëw na produit kon jarul jaay moo tax képp kuy sonn naan damay jaay produit wala yow jaayal ma produit man de bàyyi naa jaayal nit sax produit loolu moom képp kuy membre bul jaratul jaayal say fiyel produit déedéet parce que am na ñi ñoo xamante ne dañuy ñëw dugal seen 150 000 ne la major jaayal ma nga jaayal leen seen produit ba mu jeex suñu la jaayalee soo leen jaayalee seen produit ba mu jeex ñu toog seen kër lemu toog duñu def benn effort parce que dañ naan ah man récupéré naa sama xaalis je m'en fous même su ma gañewul garaaw non c'est pas ça moo tax tey jii képp ki nga xam ne tey membre Super Life nga yaa ngi fii bul jaayale ci kenn produit soo mënul jaay say produit consommer say produit parce que lan nit ki su defee effort parrainé ay nit yow soxlatul ngay jaay produit parce que imagine nga invité 4 personnes comme exemple bi ni si bonus parachutage bi yow soo invité 4 personnes ñu dugg comme exemple fii ni yaaw moo nekk nii yaaw moo dugal awa moo dugal DJ mais yaaw moo dugal 4 personnes yii nii si suufu awa ak DJ 2 personnes yi si suufu awa ak DJ moo ko dugal na 2 personnes suufu awa 2 personnes suufu DJ yaaw gagné 1 269 000 kon donc yow soo dugalee 4 personnes am 1 269 000 looy sonn si jaay ay produit jëlal produit kañ nga def ko outil de prospection saa ay gis naa xéwal de produit mucc ay mu ne la nga ne kon nu ñuy def mu ne la am teel benn produit bi nga mos nga jox kooku mu mos kooku su utiliser rek bul jox ñëpp ñu mos da ngay xool ñi ngay jox ñu mos ak ñoom léegi kooku su mosee gis si njëriñ kooku day kooku su jëndee 20 boîtes yow sa affaire baax nga am 210 000 léegi benn ba nga ko mayoon 45 000 mooy 210 000 perto parce que mën nga jël benn boîte rek def ko sa échantillon koy prospecté dindil ko benn sachet ne ko ñamal xoolal guub bi nu mu neexee ñamal seet mu ñam donc yow soo invité say 4 personnes sa xaalis ñëwaat am nga 1 269 000 kon sa 750 000 ñëw na ba teg kon donc tey képp ku naan mënuma jaay parrainel soo parrainé 4 personnes sa xaalis ñëw ba teg soo si bëggoon bokk ci entre-aide bi soo amee 4 personnes nga bokk ci entre-aide mu jeex doo jaay doo sonn parrainel ku mënul jaay na parrainé ku mën jaay nag na jaay ba pare di parrainé moom day gagné 2 fois waaye ku mënul jaay parrainel ku mënul jaay moom formé wul soo formé wu nga parrainé ku mën a jaay nag jaayal di parrainer en même temps ku si nekk ak sa compétence bi nga mën loolu la ñuy wax parachutage kon ça veut dire que Super Life mën nga dugg tey di gagné xaalis te aussi doo parrainer kenn ndax sa parrain ku mu parrainer aussi nga gagné loolu juste moom laa tuddee tey da ngay dugg Super Life ñu jox la tuuti benn boolu Dakar ngay tàqamti ko di xaar mooy lan tey jii nii awa mu ngi nii dugalal nañ ko 2 personnes
Dj moo ko dugalal boppam Yaaw moo ko dugalal boppam Awa gagné na 48 000 te parrainé wu leen Dj 2 personnes yu ñu sànni yu ñu parachuté si suufam am na ci 96 000 te parrainé wu leen kon yow fii mën nga toog di gagné mais nag nga def comme kii nii Yaaw mi xam ne moo dugal ñeent yi am 1 269 000 moo ëpp 96 000 moo ëpp 48 000 moo tax tey lii ma tuddee ko juste loo xamante ne comme amuse gueule la rek da ngay tàqamtiku rek pour xaar li gën a kii léegi nag 5e bonus bi mooy prime de niveau mooy lan tey Super Live day fay salaire à vie am na léegi salaire gannaaw bu mu fayee premier bonus yëpp ba pare bonus jooni yi am na salaire boo xamante ne moom la Super Live bi fay salaire bi nag dafa am condition mooy lan mooy yow saa boo dugalee ay nit dañ lay fay say bonus suñu la fayee say bonus Super Live da lay dagg automatiquement 15% moom lañ lay dencal parce que ñu bëri parfois même ay membres dañuy rendre compte ne ay membres comprendre duñu lii tey bis boo amee Super Live 100 000 jàppal ne 80 000 yi ngay jot cash 15% yi Super Live yow la ko dencal fii la ko dencal mooy tableau bi soo xoolee fii image bi fii ñu def 557,90 fii gift point portefeuille gift point bii la Super Live dencal say 15% yaa ko moom marraine moomu ko ki la parrainé moomu ko yow la ko Super Live dencal muy 15% yi parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu 15% yi moment bu ñuy jël seen xaalis nga ne leen dagg nañ la fii ak fii ak fii dañ naan waa lii nu mu demee nii te lii dañ koy leeral ci présentation yi mu leer mooy première condition bi lay tax yow nga gagné salaire à vie à Super Live mooy lan saay boo parrainé ay nit ba sa xaalis dugg fii ci portefeuille bonus ba mu duggee ci portefeuille bonus fii la ko Super Live di xaajale portefeuille bonus bi li fi nekk mooy 85% de tes bonus 15% sa bonus mu ngi fii ci portefeuille gift point léegi nag si 80% yooyu noonu xaalis bi soo koy jot comme jokkalante bi ci banque lay jaar banque di ci jël 5% su jëlee 5% kon looloo tax yow 80% sa bonus ngay jot ñu bëri nag tey loolu dafa mat a leeral 15% yi la Super Live di la dencal parce que chaque weer membre yëpp dañoo war a jënd ay produits mais Super Live day sóor ne weer mën na dee nga am ay priorité yu bëri doo am xaalis boo jëndee produit mais heureusement lam la épargné loon fa lay cof di la jëndal ay produits pour yow nga mën a am salaire à vie loolu mooy première condition bi parce que ñu bëri tey dañuy rendre compte ay membres ñu ngi fi 1 an 2 ans xamuñu ne moment bi ñu jël seen xaalis la ñu door a comprendre que ne Super Live dagg na leen 15% 5% yi banque bi dagg na ko kon 5% bi demul ci poche marraine ca banque ba xaalis ba di jaar moom it day jël paaram ndaa da ngay gis sax suñu soxna yi parfois suñu nekkee seen langue yi géwél bi jàllale affaire yi moom day amaale 5% yi dugg ci poche donc banque bi nag moom su jokkaleen tey ñëw ci moom xaalis bi romb noonu day dagg 5% état ba dagg fa taxam kon donc nañ ko comprendre noonu deuxième condition bi mooy fexeel ba dugal 10 personnes kese su fekkee nag mën nga dugal 100 nga dugal 100 su fekkee mën nga dugal 50 nga dugal 50 su fekkee mën am na fii ñoo xam dugal nañ presque 200 wala 300 wala 500 personnes kon yow nag su fekkee ne 10 rek nga mën a dugalal 10 soo dugalee 10 yooyu dimbali leen ku nekk dugal 10 kon loolu mooy condition yi nga xam ne ci ngay amee ci salaire léegi nag tey soo dugalee 5 à droite 5 à gauche ñoom tamit ku nekk dugal 10 yi da ngay am 50 personnes à droite 50 personnes à gauche sa deuxième génération ku nekk dugal 10 nga am 500 personnes à droite 500 personnes à gauche ku nekk dugal 10 nga am 5000 personnes à droite 5000 personnes à gauche ku nekk dugal 10 nga am 50 000 personnes à droite 50 000 personnes à gauche muy sa 5e génération léegi nag chaque weer Super Live membre yëpp lay jëndal ci seen 15% yooyu mu leen dencaloon ñoom ñëpp lay jëndal ku ci nekk benn produit soit mu jëndal la STC 30 wala mu jëndal la SIC wala mu jëndal la SNC wala mu jëndal la SC7 plus wala mu jëndal la café bi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw café boo xamante ne moom mooy toj jamono café boo xamante ne moom baax na ci góor baax na ci jigéen góor ñi nag daa gën a baax ci ñoom ndax góor bu koy consommé moom soo xëyee sa jabar dina doon end góor bu koy jël sa jabaru fay café bu extraordinaire la café boobu noonu Super Live mën na ko jëndal chaque weer tarkal la café boobu moom gars yi dañ see produire lu bëri moo tax accès gul mais ñu ngi ciy gën a produire lu bëri dañuy bañ ingrédient bu wàññeeku café bu doy waar a ngi noonu buy waaj a ñëw kon donc tey weer bu dee dinañ jëndal ku nekk loolu tey nag suñu jëndalee ñëpp kon yow ça veut dire que jëndal nañ sa première génération ñëpp sa deuxième génération jëndal nañ ñëpp sa troisième génération jëndal nañ ñëpp sa quatrième génération jëndal nañ ñëpp bañ jëndalee ñëpp bu pare yow sa 5 ñii nga dugal da ngay mel ni ku leen parrainé waat Super Live dalay fayaat ay bonus 7%
léegi bonus yooyu mu lay fay moom la ñuy dajale muy salaire bi kon ça veut dire que sa première génération dina la fay 17 500 sa deuxième génération 175 000 sa troisième génération 1 500 000 sa quatrième génération 15 millions sa cinquième génération 125 millions loolu yëpp la Superlife di dajale fay la 141 692 500 kon nit mën na am salaire u 141 692 500 te am na lu gën a lu xew tamit ci biir salaire bi soo koy gagné mooy bonus jooni jooni yi ngay gagné fii diñ ci gagné soo demee ba egg si 50 000 personnes à droite 50 000 personnes à gauche mën nga gagné lu ëpp ci 60 millions jëm kaw ndax pairing loolu ku yeboo tableau bi rek jar naa toog di gëstu donc mu rek lu yéeme kon nit tey jii am na ñoo xamante ne moom mën nañ ne soo yemee sa deuxième génération moom 175 000 ngay am plus 17 500 soo yemee sa troisième génération moom 1 500 000 ngay am ñu dolli la ci leneen soo yemee sa quatrième génération 15 millions ngay am soo yemee sa cinquième génération 125 millions ngay am loolu yëpp lu ko andi juste yow da ngaa dugal 10 personnes yi nga dugal moo andi loolu yëpp ba nga mën ko am kon donc tey loolu la Superlife mën a fay comme salaire te salaire bi nag salaire bu yokk la di dema luy réseau bi di gën a avancé salaire bi gën a yokk salaire bi nag débloqué guñ ko fii ak ay weer dinañ ko débloqué Covid bi xam naa moo ko xaw a retardé ak café bu yéeme boo war a ñëw Superlife nag am na plan de carrière mooy lan mooy Superlife mën nga fi nekk wut fi carrière comme ni ngay wutee carrière fa ngay liggéey parce que da ngay gis nit ki nga xam ne mu ngi ci benn entreprise privée peut-être wala mu nekk ci fonction publique nit ki di liggéey su fekkee fonction publique nga nekk wala feneen yàlla buñ la jox oto wu état jox la këru état këru fonction yooyu mu jox la ko nga day bañee ci liberté boobu noonu mais en un moment dem yow doo gis année yi di passer rapidement jékki-jékki pëy retraite ñëw bi retraite ñëwee état bi nanguwaat këram nanguwaat otoom yow nga tàmmoon benn standing de vie nga génn dem di def dugg ci location léegi yow yaa ngi dem à la retraite léegi nga noppalu ko nga duggaat ci location boobu nga duggaat war a nekk kon yow beneen liggéey ngay liggéey kon moo tax léegi da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem à la retraite dañuy démissionner feebar yi ñëw ñu tudd parce que mënatuñ ko supporter da ngay gis koo xam ne day dem à la retraite nekk une vieille personne nekkaat di liggéey da ngay gis koo xam ne day nekk à la retraite parfois dañuy toog doon def seetlu da ngay gis parfois bu njëkkoon da ngay gis ñoo xamante ne paa bi mooy dem di liggéey parce que jamono sax mu ngi changé parce que léegi jigéen ñi ñu ngi liggéey ak ñëpp paa bi mooy dem di liggéey moom donc soxna si toog di sañseeg di def lu neex di yanke kërëb dem xew fii mais ñu ne pëf paa bi dem retraite toog soxna si nekk maire lu muy mujjee dem di waas jën marché ñu koy fay pour dundal jaboot bi takk ay gerte si buntu kër gi di jaay di def ay petit commerce pour mën ci génn à son âge parce que xale yi màggaguñu ba mën ko dimbali surtout ak jamono ji fu mu toll jamono ji mu méttee donc tey opportunité bii ñu la indil da lay indil profit de carrière parce que lan soo duggee Superlife moins de 3 mois mën nga am 3 millions de francs CFA ñu nommé le leader 6 mois nga am 6 millions de francs CFA ñu nommé le Saphir leader lii mën nga ko def en 15 jours 15 millions nga encaissé ko ñu nommé le Ruby leader nga encaissé 30 millions ñu nommé le Emerald leader nga encaissé 60 millions ñu nommé le Crown Diamond ba pare nga nekk actionnaire société bi te imaginez nit ko nga xam ne mu ngi ci benn société nekk fa un vaillant employé di liggéey guddeeg bëccëg suy xëy fajar teel ay njabootam duñ ko gis suy ñibbisi di wàcc ay njabootam duñ ko gis muy dund loolu pendant 40 ans di liggéey di liggéey am jom di jàppale njabootam di leen dundal di leen fayal seen jàng mais un bon jour ñu ne ko retraite ñëw na entreprise bi defal ko pont bu neex ñu sant ko gërëm ko après mu dem toog këram retraite di xaar 3 mois salaire boo xam te dañ ko diviser par 3 wala par 6 mu war ko jot par 3 mois su dee góor lu muy def sol xaftaanam ak kaalam jàkka ja grand place amatul benn activité moo tax da ngay gis ñu bëri à la retraite dañuy démissionner rapidement suñu coful Superlife yi comme docteur Fall amaat beneen souffle de vie dañuy décourager parce que tamit c'est un peu pénible yow nga nekk góor di borom jom toolu benn certain âge dem retraite say doom am tekkeeguñu nga war si nekkaat nga tëdd sa kër toog doo leen am loo leen dundalee loolu am na ñoo xamante ne mënuñu supporter loolu léegi imaginer entreprise bi nga def 40 ans sa doomu patron ba yaa ko fekk peut-être dem nga ngénteem mu màgg ba dem patron bi yóbbu ko mu jàngi ñëwaat nekk dirigeant wu entreprise bi
yow mi mu fa fekk nga nekkoon fa 40 ans mu ëppale la salaire ëppale la avantage ëppale la fi muy dugg donc yooyu yëpp ay loo xamante ne dañu ko war a jàngat ba pare taxaw seetlu ko moo tax nag Super Life tey imaginel am na membre bu nekk fii comme la grande marraine madame Lay 3 ans la ci ñafe liggéey def tous les sacrifices en tant que jigéen war a yor këram war a yor doomam yëpp mu gérer lépp en même temps toog këram di liggéey bâtir réseau ba mën a am 60 millions ba pare nekk actionnaire société Super Life chaque année day am ay dividendes chaque 3 mois ñu fay ko ci chiffre d'affaires bi moo tax tëj na salon yeeg yëpp yoroon yëpp atelier tailleur yeeg yëpp parce que am na activité boo xamante ne chaque jour mission mooy mu dimbali ay nit ñu changer dimbali ay nit seen style de vie changer et que sentiral yow satisfaction bi ngay am jël benn nit dimbali ko ba style de vie am changer ba li mu doon rêvé ñëw yow xoolal satisfaction boobu di nekk sa xol lan la loolu moo extraordinaire ci business bi ñuy def moo tax ñu tuddee ko business du 21e siècle comme business boo xamante ne comme ni ko Robert Kiyosaki des affaires des gens c'est la communauté des gens qui aiment aider des gens Super Life communauté des gens là qui aiment aider des gens communauté des gens académie la boo xamante ne tey y a des gens qui sont là-bas qui sont prêts à dimbali la à t'aider c'est des gens qui sont prêts à t'aider ak xol bu laab xol bu sell moo tax tey business bii ñuy def ci marketing de réseau ak Super Life soxlawul ku diis dafa soxla ku léger ku humble business bii nii soxlawul fiñak ku tayal te su fekkee da ngaa tayal jarul bul sonn jarul parewoo pour def business Super Life bi soxlawu ko fii dafa soxla koo xam dafa tenace koo xamante ne dafa pare pour liggéey muy taw muy neige ñu saaga la duma dóor la def la lu ne yow xam nga sa objectif tu es prêt à aider tu es prêt à travailler donc moo tax tey képp ku nga xam ne mu ngi bëgg a song suñu business bi di Super Life yow mi ñu invité préparer pour liggéey mais li gën a neex fii mooy liggéey bu intelligent nga fiy liggéey boo xamante ne laps de temps bu ndaw sa vie mën na changer en 3 mois sa vie mën na changer en 6 mois sa vie mën na changer parce que am nañ ay preuves fii au Sénégal parce que tey nit liggéey na si benn société 8h 17h 8h 18h pendant 1 an suñu cumulé salaire am mënul am foofu noonu 5 millions yu dajaloo xanaa mu dem defi prêt bancaire mais ici à Super Life fii Super Life benn 15 jours benn 3 mois sa vie mën na changer nga gagner des chèques de 3 millions 6 millions 15 millions 30 millions 50 millions 60 millions mën nga ko am fii nii ci benn laps de temps donc qui dit mieux parce que dafa am loo xamante ne c'est important soxla woo diplôme soxla woo stock soxla woo local lan nga soxla peut-être sa connexion ak sa téléphone portable di wax ak àdduna bi yépp di leen inviter sa business suñu soxlaa produit nga def commande Super Life envoyé leen ko fu ñu nekk su fekkee dañoo jël 20 boîtes fu ñu mënti nekk ci monde bi Super Life deesal leen ko kon donc c'est extraordinaire ban business moo mel noonu business boo xamante ne yow mën nga commencer 0 fii 3 mois nga am des millions comme ni ma la ko waxee am na fii si business bi koo xamante ne 3 ans la fi def benn compte am na 83 millions waxuma yeneen compte yi te kooku mu ngi démarrer à 750 000 comme yow am na 83 millions y a beaucoup de choses am na ñoo xamante ne tey fii le cas de Aminata Djigo mu ngi commencé janvier balaa juin am na 15 millions te ban entreprise moo la mën a defal loolu fi ngay liggéeyee nii même état bi mënu la ko defal c'est extraordinaire donc loolu mooy opportunité bi ñu la indil tey loolu mooy opportunité Super Life te man mi di ko wax dama ko dund ba pare xam ko parce que mine de rien def naa yeneen réseau 2013 le 7 décembre 2013 laa xam marketing de réseau une semaine après ma def sama adhésion mais entreprise boobu ma nekk
presque financé naa ci pour former wu lu ëpp loo xamante ne laa fa gagné ndax sama gros chèque foofu noonu 180 000 la extraordinaire gros chèque bu ma gagné foofu 180 000 la si 5 ans d'activité loolu maa ko gagné su ma juum en 2018 mais ay 6 000 laay gagné fi extraordinaire de 2015 jusqu'à 2010 2020 moto rek laa doon dawal oto su ma koy xalaat sax dama naan ah lay defee pré ba am oto terrain ba ma jënd moom dajale naa ko 2 ans pour am 500 000 jënd benn terrain fële Mbour mais ak Superlife à 3 mois d'activité ci fi monde bi gënoon a tar gën a metti muy période Covid en 3 mois d'activité am na si membre yu bari yu seen vie changé man personnellement man mi doon rêvé tey naan dama bëgg am oto bu yàññ en 3 mois encaissé naa chèque 5 millions bu ñu bi Superlife World extraordinaire bu ma juddoog léegi musuma encaissé chèque 5 millions ak yeneen entreprise marketing réseau yi ma jaar yëpp effort yi ma fa def yëpp sacrifice yi ma def yëpp Superlife 3 mois seulement ma jëkk a décroché sama chèque 5 millions jënd sa auto Ford Focus ak sama benn terrain si pourtant donc mu doon loo xamante ne lu palpable la lu réel am na ñoo xamante gëmuñu ma woon bañ gisee auto ba lañ ñëw adhéré mu nekk lu palpable kon donc yow mi ñu invité fii cala am nga chance tey suivre suñu présentation bii nii am nga chance changer sa style de vie am nga chance tey dimbali ñeneen ñu changer seen style de vie parce que su fekkee da nga doyal dimbali ñeneen ñoom parce que am na ñeneen ñu doyalagul fekkee da nga doyal ci xaalis fekkee da nga doyal ci wér dimbali ñeneen am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi la wër soxla nañ wér ak xaalis dimbali leen parce que tey communauté bii ñu lay invité muy communauté bu Superlife des gens qui aiment aider les gens ñi nga xam ne ñoom dañuy dund nitay garabam moom la ñuy dund fii nii maanaam dimbali nit ba style am changé mu ngi fii yaa ngi bienvenu kon donc tey lii moo doon tey présentation bi ma fi indi woon lii tey laa doon expliquer indi la ko ci Superlife j'espère que li ma fi faram fàcc yépp ci business bi comprendre nga ko su fekkee am na ñoo xamante ne comprendre guñ tamit mën ngeen suivre suñu yeneen présentation mais daanaka daal li ma fi xaw a wax as tuut am nga loo ci for te liñ ci for noonu duggal ba pare parce que ba nga ngaa neem nekk bis boo duggee di nga amaat yeneen mbir yoo xamante ne waxuñu la ko sax yeneen mbir yoo xamante ne tey yow mënuñu maanaam liñ naan daal la duuf ca nag bi yépp xajul ca cin bi di leen wax wasalaam di jox moom mentor kàddu gi